parrainage bi ci côté doublon filtrage gis nañu sax ba ci wàllum Sénat bi pare ngeen pour saytu ci tous les côtés. waaw comme ni ngeen ko xamee rek instant bi li ëpp solo moom mooy sécurisation du vote parce que xam nañ ne bu ñu sécuriser vote bi candidat wu régime en place du dem sax deuxième tour loolu ñëpp xam nañ donc moo tax ñuy commencé di bluff ak di jéem a tour lëndëm mais surtout xëy na di jéem a préparer askan wi ci benn genre hold-up électoral moo tax ñuy wax 3 millions de parrains. Président Macky Sall sax amul woon 3 millions de parrains te jàpp naa ne président Macky Sall lu mu bon mën na doubler Amadou Ba ci mbirum parrainage. Je pense qu'ils sont en train de maquiller le parrainage pour amadouer le peuple. C'est juste ça. Et donc aujourd'hui ñëpp xam nañ ne bi parrainage bi démarré ñëpp xam nañ kañ la parrainage bi démarré mooy bi parti bu mag boobu tudd ex-Pastef parce que comme nee nañu Pastef amatul ndekete ex-Pastef moo ëpp doole Pastef donc ex-Pastef ba mu commencé ak le candidat Bassirou Diomaye Faye yaakaar naa ne ci la Sénégal yi sentir ne parrainage commencé na parce que dafa am lu am importance mooy dafa am ñoo xam ne dañuy dem di wëri parrainage ak ñi nga xam ne parrainage moo leen di wër yàlla dafa dogal nag ñun parrainage moo ñuy wër parce que ñëpp doon laaj kañ la ñuy commencé ak naka la ñuy def ba xam nu ñuy parrainer démb ñu ngi woon ci terrain bi dem ci yenn secteurs yi li ñu remarqué mooy foo dem mais pratiquement ñëpp dañoo parrainer ba pare te boo leen waxee ñu ne la 111 mooy fiche bu baax bi donc ça veut tout simplement dire que tey sénégalais yi tànn nañ seen président ba pare président Ousmane Sonko la bu ñu siisoo ne du bokk Diomaye ñëw rek nekk Sonko plus parce que plan Sonko plus la Sonko plus nag mooy day jël lépp li Sonko waroon a am dolli ci moom yëfi boppam su boobaa yaakaar naa ne duma yi day gën a métti premier tour bi day gën a leer donc ci gàttal encore une fois yaakaar naa ne mbirum parrainage bi moom féete na boor waaye léegi li des te ñu nekk di ci liggéey mooy la sécurisation du vote moo tax FIT di Front pour l'inclusivité et la transparence des élections woote conférence de presse bi nekk di ci liggéey bu mucc ayib avec des experts et tout le monde pour que ensemble opposition bi candidat wu opposition bi mën a fédérer mën a boole seen doole pour sécuriser vote bi de sorte que premier tour day leer nañ wala au pire des cas bu deuxième tour di am tamit le candidat du régime sortant du ci bokk. alors damay taxaw tuuti si Diomaye parce que tout le monde se pose la question actuellement mu ngi prison tey le fait que ñu mu nekk prison tout le monde parle de l'article L57 lan ngay apporter comme réponse jëmale ko ci ñoom. mu ngi prison waaye soriwul pale ndax motaar yi dem prison jël ko dugal ko pale lu yomb la comme ni ñu ko nar a def bu dee président Ousmane Sonko la tamit ndax ñi ngi continuer encore une fois il reste notre candidat le président Ousmane Sonko ndax xeex baa ngi continuer mais xam nga article 57 bi waxi naxasa xandang la jéem a tuur lëndëm la mais li ma ci rassuré mooy ça montre que amuñu fenn fu ñu mën a bloquer candidature Bassirou Diomaye Faye candidature président Ousmane Sonko amul fenn fu ñu ko bloqué moo tax ñu bañ ko jox parrainage ñoom foofu lañ sukkandiku ngir bloqué ko bañ ko jox parrainage malgré décision de justice mais xam nañ ne amul fenn fu ñu ko mën a bloqué tey li am solo mooy L57 wax na naka la ñuy nekkee candidat wa ilaa benn parti moo lay investir wa ilaa coalition moo lay investir maanaam coalition boo xam ne minimum 2 partis yu am récépissé légalement constitué wa ilaa nga nekk candidature indépendante ñoom nag encore une fois dañoo mooy mooy dañu yaakaaroon ne ñun cuune goo xam ne candidature indépendante la ñuy def non quand même kenn si ñun nekkul candidat indépendant ñun ñëpp on a été investi par des partis politiques légalement constitués ce qui fait que donc article 57 xaw ma kan lay éliminer waaye du candidat au Pastef donc Bassirou Diomaye Faye encore une fois reste totalement éligible et participera à l'élection si jamais il insiste parce que ñoom fi mu ne nii ñoom ñooy choisir soit président Ousmane Sonko duma leen ñu xam ni lu normal la wala boog problème wu président Ousmane Sonko duma leen duma yu métti mu nekk une humiliation internationale c'est à eux de choisir entre ces deux-là mais ala kulli haal élection yi moom xaw ma ban article moo ñu si tere bokk waaye du 57 ndax boobu dafa leer naññ c'est-à-dire que boobu waru leen sax yéen di ci polémique ak di ci poser question parce que c'est assez clair
dès l'instant que ñu ne leen ñun duñu candidat indépendant et que on a été investi légalement par des partis politiques légalement constitués wax ji ferankulaayu na